dañuy ñëw ci fi nga xamante ni fi nga bokk ñëw ci Wally Ballago Seck ba tey parce que bëgg nañ la laaj aussi ndax bi nga ñëwee ci Wally Ballago ak Seck ak léegi est-ce que dund nga ci yenn jafe-jafe yu nga xamante ni mosuloo ko dund ak est-ce que jot nga ay menaces wala yenn yu nga xamante ni bi nga ñëwee ci Wally Ballago Seck nga ko ñàkk. waaw jafe-jafe yi ci moom àdduna ñoo yem. te sooy dund te jafe-jafe amoo ko sax war ngaa tiit ci sa bopp tey Wally Seck moom mii moom léppam. moom groupe am di liggéeyloo ñëpp moom sax du ñàkk ni yenn saa yi day amee jafe-jafe àdduna moom mi moom këram yenn saa yi mën na ci bañ am lu ko neex parce que nit ñi dañoo jógee ci ay gox yu fasantikoo ñoo daje ci moom di liggéey ci moom est-ce que sama jikko neex na ko xaw ma est-ce que jikko kee neex na ko xaw ma kon man lu fa mënta xew lu may muñ la lu may gérer la waaw lu may gérer la parce que liggéey la te liggéey bi temps bi du yàgg temps bi ngay liggéey ak temps bi ngay wàcc yàggul. mais dund nga ay difficultés ci biir groupe bi. non c'est que man je te parle en général. vie bi naturellement noonu la demee. parce que dafa am obstacle te obstacle yooyu noonu il faut que nga surmonter ko loolu moom mooy def góor-góor. loolu mooy def góor-góor xam nga tey dafa am yeneen affaire yoo xam ne dafa restreint. te que ay secret professionnel la te lu restreint la. mais que àdduna ak jafe-jafe ñoo ànd yaay. waaw jot nga ay menaces quand même mos nga jot menace. menace vis-à-vis de kan. bi nga xamante ni ñëw nga ci Wally Ballago Seck est-ce que mos nga jot menace boo xamante ni ci nit ñi la bàyyeekoo. kan moo may menacé ku mën ci doon. non moo tax may laajte nii non mais kan moom war a menacé lan laa def nit ba mu war ma menacé. kenn moom mosuma menacé ci dara lan lañ may menacé. d'accord alors dañuy ñëw aussi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di départ Ameth Thiou parce que du ñàkk itam di nga am yenn leeral yoo xamante ni di nga ko ci indi Ameth Thiou nekkoon biir Ramadan doon ànd ak Wally Ballago Seck mu daal di jékki-jékki def sortie wax ni moom ci boppam kontaanul ci Wally Ballago Seck alors coow loolu Baye naka la ko jàngatee quand même yow mi nga xam ne ci biir staff bi nga bokk jamono jooju ak Ameth Thiou ni mu meloon ak Wally Ballago Seck. Ameth ñoo ngi koy nuyu tantôt ni que bi muy bàyyi waxuma yan raison moo tax mu bàyyi c'est que liberté la parce que nit mën na liggéey ci benn société ba caaga gisatul lu ko neex wala bëggatu fa liggéey mu dem feneen ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko carrière jaam eggale ko mu eggale ak sagom. demam bi amul mbetteel boo xamante ne am nga ko ci. man déedéet bettu ma parce que c'est-à-dire que ñëpp mën nañ dem Wally di dox parce que Wally moom mooy woy parce que ku dem keneen day ñëwaat. fii benn nit indispensable ci àdduna que Wally rek moo mën a dem affaire yi taxaw parce que moom mooy woy mais képp ku dem rek keneen day ñëwaat. deful benn impact ci biir dara impacté wu ma ci. d'accord alors le fait que mu def sortie wax ni kontaanul ci Wally Ballago Seck toog publiquement wax ko est-ce que rafetlu nga kàddu yooyu. waaw kontaanul mais ñun moom kontaanul léegi man su ma waxee kontaan na. tey kontaan na soo mën naa mer après ma ne mer na loolu ay liberté la ay affaire yu ndaw la yoo xam ne nii vraiment ku nekk libre nga pour wax lu la neex mais que xam nga tey ji nii ñi nekk ci kaw scène bi ëpp nañ 15 personnes ñun kontaan nañ moo tax ñoo ngi joué mais soo kontaanul tamit yàlla dimbali wallaay liberté la parce que xam nga Ameth suñu mag la te wax dëgg yàlla man dama dul toog pour di recadrer mag voilà man nekkuma man kenn recadré wu ma moo tax man recadré wu ma kenn nit yi ñoom libre nañ seen jëf waaw libre am liberté lañ ci am total seen jëf yi. mais gisoo woon ni mënoon na def beneen méthode moo xam mu envoyé ko message wala mu woo ko téléphone jéem a waxtaan ak moom. naa la jox numéro Ameth après nga laaj ko parce que man du ma Ameth. man du ma Ameth. te wax dëgg yàlla mun ma wax li nekk ci xelam. kon yow acte boobu. ànd nga ci. xanaa déggoo li ma la wax. Wally rek moo mën dem lépp taxaw. mais tey koo fa xalaat ne que ku indispensable la. moo fa gën a ñàkk indispensable. ndax su demee day continuer. te day gën a neex. incha allah. d'accord alors dañuy ñëw ci li nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko muy sa relation ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro alors gis nañu complicité bi nga xamante ni am ngeen ko alors Omaro yoroon ki nga xamante ni moom moo di Sidy Diop ginnaaw bi nga ko bàyyee mën nga ma ñëwal tuuti ci sa relation ak Omaro. Omar sama rakk la mu nekk nit ku baax ba pare nekk nit bu gore tamit parce que dafa am affaire yoo xam ne man ci lay jàppee nit parce que nit yenn saa yi mën na di juum. juumee ci xolam parce que nit sooy ànd ak moom soo sañoon mooy jëm kanam su xuloowee ak nit sax su la waxee
lim lay wax loolu ngay gëm mais Omar dafa def benn acte boo xam ne ci laa ko jàppee ba tey jii mooy ko génn ci télé publiquement parce que nit ñi mën nañ la tooñ ci suuf baalu la ci suuf mën nañ la tooñ ci kaw baalu la ci suuf mais Omar dafa def jëfu gor dafa taxaw publiquement ne ma baal ko te que dama xam ne loolu nit bu sincère moo koy def moo tax ma jàpp ko comme sama rakk bu ma bokkal. Omar vraiment nit ku baax la te moo ngi def tamit liggéey bu am solo. ci domaine am. te gis nañu guerre bi nga xamante ne doon na ko def bi nga bàyyi Sidi Diop quand même. guerre bi moom kan. réseaux sociaux yow ak Omaro ndax gis nañu coow li nga xamante ne doon na. gisatuma loolu yëpp. ci yëgatuma loolu yëpp te fàtte naa loolu yëpp. parce que wax dëgg yàlla soo fekkee nii nag mënoo jéggale nga jëlale dafa am affaire yoo xam ne sax yàlla du la ko dénk. te que Omar tooñu ma. waaw dafa am grandeur rek. parce que loolu du dara nit nekk ci camp bi di musique kee nekk ci camp bi ku nekk di jéem a wax pour jéem a avancer sa camp loolu du dara. mais ak wax yu rëy yi wax yeeg ni mu tolloo nii. man Omar mosuma wax bu rëy. jàppee woo kon. non mosuma wax bu rëy. mosuma ko wax dëgg yàlla. d'accord alors ñu bëri wax nañu ni tey ci seen biir groupe boobu coalition lañ fa nemmeeku yow bi nga xamante ni jóge nga fële ci Subatel ñëw Omaro ñëw na ñeneen ak ñeneen ñëw nañ alors lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy wax que ni Baye Zale moom mooy rocci Subatel di indi ci biir groupe bu Wally Ballago Seck ban réponse nga indi ci loolu. man mosuma nekk Subatel. Sidi Diop mi nga yoroon fu mu nekk. non man Sidi Diop man maa ko yor. man maa ko yoroon débuté ko 2016 2017 débuté ko ba Grand Théâtre ma bàyyi. après Subatel ci la ko jël mais man mosuma nekk Subatel. alors ban réponse ngay indi ci loolu ñi nga xam ne dañuy wax que ni yow yaay rocc ci élément Subatel yi dinañ indi ci Wally Seck. liberté la. man xam naa ne si domaine bi may nekk di musique nii su fekkee ne ni que gis naa ne ni que am nga ay potentiel yoo mën a apporter bien vrai que ni li nga wax ni amul. mais que su fekkee ne am ngay potentiel yow tey yow mii di wax ak man nga am ay potentiel yoo ne mën nga ko apporter ci boîte bi ma nekk di liggéey su fekkee ni prix la dinaa ko teg pour jël la indi la. pour que nga apporter ñu sa touche ci sunu domaine pour que ñu mën développer. bien vrai que ni que Omar devant tout le monde ñëpp dañ ko gis mu def déclaration bàyyi ñëw toog Wally mbokkam la xaritam la grand frère am la ñëw na li liggéey ak moom tranquillement alors tey ci waxu bruit couloir yooyu noonu du ma ci attardé wut di ci wax loo xam ne nii que amul njëriñ parce que gisoo ko xam ne dañ ko dem débouché indi ko biir Subatel ku jógee Subatel ñëw fii amul xam nga Omar bi muy ànd ak Wally man sax ànduma ak Wally Omar bi muy ànd ak Wally yàgg na te loolu ci kanamu sénégalais yépp la alors kon nekkul man maa ko indi foofu waaw nekkul man maa ko indi foofu moom dafa ñëwaat këram waaw mais nag àdduna lépp lu am rek dafa am fu muy jaar mais Omar biir këram la ñëwaat waaw Ndeye Ndiaye Banaya ñu gis ko moom tamit mu jóge Subatel daal di ñëw fi nga xamante ni mooy biir Ramadan comme ni mu ko waxee ci déclaration bi nga xamante ni waxoon na ko ni bis ni tey fii laa bokk alors ba tey foofu seetaluñ fa Baye Zale parce que wax nañu ni tey bu Ndeye Ndiaye Banaya amee fitu taxaw publiquement wax ni bis ni tey fii laa bokk kon am na ku nga xam ne moo ko doon ruumandaat ci suuf muy Baye Zale alors ban leeral ngay indi ci loolu. non xam nga man wax naa la ne ci début man yor ma làmp lu lëndëm nañ ko bàyyi mu lëndëm noonu. waaw mais faaw nga leeral parce que dañ ci tudd dama man sama tur ci liñ ko tudd yëpp. su ma ko bëggee toog fii di kii du ma liggéeyi. comprendre su ma ko bëgg non dama yoru làmp sa déjà. alors Ndeye Ndiaye Banaya maa ngi koy nuyu moom su toogee ci kaw seen comme ni nga ko waxee ci Ameth Thiou def déclaration ne nii man maa ngi fii liberté am la. encore une fois man nekkuma Ramadan. man du ma recruter musicien. Amady Badiane ak Wally Seck ñoom ñooy ak Papis Ndiaye ñooy décider ci yooyu man sama yoon nekkul ci wàllu boobu waaw sama yoon nekkul ci loolu waaw mais képp koo xam ne nii ñëw nga ci biir Wally yaakaar moo la fi indi ak liggéey soo amee dara nga yóbbu sa kër te man musique laay def te musique ku xat mënu ko def man xaw ma tëj affaire yi dafa tijjeeku pour ñëpp koo xam ne nii que war nga mën a apporter dara ñëwal nga apporter ko su neexee Wally mu am parce que nag moom mooy décideur bi foofu waaw. le fait que ñuy wax que ni tey da ngay guerre ak waa Subatel le fait que ñuy wax que ni guerre boobu moo tax tey lépp loo mën di nga ko def ngir mën a yokk biir Ramadan waaye di dindi si ñoom le fait que ñuy wax kàddu yooyu wax nga ko léegi nga ne yow nekkul yow yaay mais xam nga ko.
non ñi koy wax bari na yaa ngi ci réew mi gis non, nga non. réseaux sociaux yi ni ñu ciy waxee. non mais xam nga dama lay wax benn affaire man ñiy wax loolu déjà xaw ma leen. ñaareel bi lan la mosuma teel def ba ñuy guerre. waaw moom loolu mooy question. waaw man moom laa la reposer ni lan lañ ma def. actuellement nii Wally bokk na ci artiste bu gën a dox biir Sénégal. amatul lu mu prouver biir Sénégal. ah bon. non loolu moom dama koy bàyyiwaat ak nit ñi mooy que joué na ci salle mythique yu nekk Sénégal yëpp def na fi ay preuve am te preuve yi kenn du ko discuter yàlla dimbali ma may liggéey ak moom su ma envié wee nit rek gëmatuma yàlla waaw su ma tegee biir nit gëmatuma yàlla su ma envoyé nit gëmatuma yàlla kon kan laay geeral ak ñooñu lan lañ ma def ba ñuy geer loolu ay waxu kasaw kasaw la quoi. d'accord ñëw Ndeye Ndiaye biir fi nga xam ne moom mooy Ramadan lan la ko mën a apporter. lan la mën a apporter Ramadan. waaw xam nga tamit secret bi apporter man dama tuuti pour gis ko parce que àdduna non xam nga tey yenn saa yi nga ànd ak mbooloo te xamoo luy doxal mbir mi moo tax da ngay téye rek du am xaaj yi du am seen. mën na ko apporter parce que scène bu mag la scène bu mag la Ramadan mën na apporter Ndeye Ndiaye. mais mën na est-ce que Ndeye Ndiaye mën na apporter biir Ramadan dara te awa nekk fa. nit du ñàkk njëriñ mais nit dañ dul mën a xam njëriñam ni ñuy utiliser nit bi lañ dul xam mais nit yëpp am utile mais que ni nga koy utiliser nga dul xam. kon man su ma déggee ni ma déggee noonu yàlla kon mënuma wax nit du apporter. mën na xam nag man xamaguma nu ñu koy utiliser pour mu apporter wala xamaguñu nu ñu koy utiliser pour mu apporter mais que moom day apporter parce que am na njëriñ waaw ci doomu aadama yëpp nag dañoo am njëriñ.